ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaara la ñaanal la najaax ak tawfiq dañ lay jëmal kàddu gi nga soññi nu fàttali nu waxtaanal nu ak yóbbal boo xam daan na ko yóbbu ñoo ngi bokk soxna yëpp sëriñ bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخليفه وأمته أجمعين إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ginnaaw bu sant Yàlla ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñoo ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp di tey ndokkeel ñëpp ci bis yu mag yi tedd yi ñu leen di ñaan Yàlla ñu fekk waat réew yu bare bare di baalu ak ñëpp day baal ak ñëpp ci tàmbalee nuyoo bi ci nga xam ne li nga xam ne moo fi teew ci teewu njabootu Sëriñ Abbas ak mboolem ñu àndal ñëpp ci nga xam ne ñoom dafa ëpp mboolem ak seen tàmpaay ak seen xaal bi nga xam ne ñëwoon nañ ci suba di nuyu bu baax soxna Maam Ganta moom Sëriñ Abbas ak soxna Ami ak soxna Maam Bousso ak mbooleem njaboot yëpp di nuyu bu baax suñu waaye bi ñu àndal ñu soxna Awa ak soxna Ndey Jaay di nuyu bu baax waa dëkk bi yëpp di ci jiital Baye Cheikh moom it di ko ñaanal yàgg ci réew ak mbooleem njabootu kër Aliou Jaay yëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw di nuyu bu baax waa daayira bi di leen ñaanal bis bi jëpp yéene boo xam ne xam nañ ko ci yàlla rek ci yàlla fay bu kawe seen yor lépp lu ci sonn ci jëf ak ci wax ak ci xalaat ba def ci seen alal ba mu demee nii yàlla ko yàlla fay te tur ko muy bis boo xam ne li ko sëñ Ahmadou Ba waxee noonu rek la nekk ñu koy def di fàttali bu Sëriñ Abbas di ko ñaanal waaye lu bare bari daje ci bis bi yaakaar naa ba dañoo dugg ci waxtaan bi dañuy ñëw ci loo xam ne day fekk ci bis bi muy bu ko xam rek da nga xam ne jox ko ak kooku da ciy feeñ bu baax a baax loolu rek bu jamono gànna woon mbokk yu ñu di gisee dañuy jokk seenu bopp jàng fi ay kaamil ak i xasida def ay ñaan loolu yi jar na woote ab bis waaye bisu sant la te ñaari yooyu yëpp ci nekk rek jar na woote ab bis yàlla tabaraka wa taala dafa wax ci alquran bi ginnaaw bu waxee ne nañ ko ragal ba pare يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Dengan rakyat dengan alhamdulillah dan yang tadi itu lahir mau bukima depan sendiri kerja nak ini bersama. Comme bis bi bu ko wootee ci jokk ak bokk loolu rek jarul na ko beneen aaya ci alquran wax na ne alladina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun loolu jar na jokk ak bokk alayhi salaatu wasalaam soxna Aïcha dafa nekk xarit boo xam ne da koo jëlee ci moom
mu wax ne yàlla dafa bind ak bokk gàcc ko jox ca kaw aras bokk di jaay di wax ne yàlla yàlla nga jox ku ma jox yàlla nga jox ku ma jox ba tey am na benn xadis bu wax ne ak bokk ñu ko yàlla bindee dafa jooy jooy rek si borom laaj ko ko mu ne dama xam ne doomu aadama dafa mën a toog ak bokk te damay bañ nga boole maag ñoom ñu lokk yàlla ne ko ndax nu ma la déggale boo demee ku la dog ma dog ko ku la jokk ma jokk képp ku jokk ak bokk yàlla na la jokk ku ko dog yàlla na la dog yéen bi nee na ku bëgg kaw fan gudd kaw wërsëg yokk na ngay jokk sa bokk bokk na ci liy tegtale mandargam gëm yàlla ak ci penc yi muy jokk ak bokk mboolem nit ñu baax ñu ñëwoon ñëpp noonu leen doon def yéen bi ne daanu farriqu bayna ahadin min rusuli loolu foofu rek jokk ak bokk yokk ndax mboolem yonent yëpp ay bokkam lañ te nee na ñoom ñëpp taxali bu mag ñoom wuute wu ma ak ñoom ba tey gis bi dañ ciy dugg cant muy li gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi muy cant loolu li xeeti jaamu yàlla yi li ci gën a màgg da ko ci boole ndax yàlla da koo fonk lool tàgg ci nit ñu bare bare wax yonente bi ne ko i'malu ala Daawuda shukra ndax wa qaliilun min ibaadiya shakuur dénk ko yow askaw xeet na ngeen dëkk sant ni ko waa kër Daawuda alayhi salaam daan def ne ko nag sant dafa jafe ndax lu néew ci jaam yi ñoo ko mën a def beneen ba nga des taggaat na ci nit bu bari zurriyatan man hamalnaa ma'a Nuuh innahu kaana abdan shakuura yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu yàlla ne maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa wala laaxiratu xayrun laka mina l-uulaa wala sawfa yu'tiika rabbuka fatardaa ne ko alam yajidka yatiiman fa awaa wa wajadaka daallan fa hadaa wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa amma al-yatiima falaa taqhar wa amma as-saa'ila falaa tanhar daa daanele aaya ba ne ko wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddith teraanga jooju ma la defal bu ko noppiwaale sant ko yóbbu ko ci penc ma woote ci bépp xam ne defal naa la teraanga nga sant ko sant du wanewu waaye feeñal xéewal ju la suñu borom tabaraka wa taala defal la ndax ci ñi tuddi ci waxtaan bi rek mooy ñu bàyyiwaat xel ci ne doomu aadama yàlla da ko fonk gënal ko ci lépp lu bind wax ne doomu aadama maa ko bind ci sama ñaari loxo loolu di ndam lu réere wa nafaxtu fiihi min ruuhi li ma xalaqtu bi yadayya la wax ci sama ñaari loxo laa bind waaye mu ne wa nafaxtu fiihi min ruuhi am jël loolu askan ko ci boppam loolu mooy teraanga ci lépp teraanga gi ci topp mooy yàlla bind na malaayika yi ak yoo xam ne tur yàlla lottu nga xam li mu malaayika yi tur yàlla lottu nga xam wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu mu bind aadama ci loxol boppam wàcce ak yoo xam muy bindee mu rek sax jëfandikoo yàlla dara yàlla bu ko malaayika yëpp bañ day mu leen usjudu li aadama yéen ñëpp da ngeen àgg suuf si jógal malaayika yëpp def ko ba mu des kan muy Iblis ba mu ko defee yàlla dañ ko fàqul innaka mina s-saagiriin loolu Sëñ Tuubaa da ko tuddee ra'iisul ashqiyaa mooy kilifa ñu texee boo xoolee malaayika yi jiitu ñu jaamu yàlla ak seen bi ñu toll aadama jëfandikoo bu yàlla dara yàlla digal leen ci jógal ko loolu teraanga mu ko féeti kaw Iblis laanatullaahi alayhi suuf si ñuy dund waroon xam-xam yi wax nañ ne fu ne su jógal na yàlla ngir màggal keroog boo ko yàlla santee ci suñu maam Aadama mu bañ yàlla dana ko génne def ko muy tuuti daal nga xam ne moom dootul dugg aljanna loolu it teraanga la ba ca des yàlla ne ko ba mu yàlla bindee aljanna kenn us falu mu ne Aadama uskun anta wa zawjuka aljanna duggal aljanna yaa sa soxna waaye yéen mu ne ko fa kulaa min haysu shi'tumaa
bu ngeen demee dafa nekk lépp wala wala gis ngeen wala taqrabaa haadihi shajara lenn rek laa leen fexe muy genn garab loolu it benn teraanga la bu ko yàlla defal waaye yëngu rek moom foofu ba yàlla décidé indi ko ci kaw suuf mboolem malaayika yi dañoo bëggoon a wuutu yàlla ci kaw suuf yàlla ne leen aadama laay yónni ci kaw suuf ñu ne ko ndax da nga koy yónni koo xam ne dafay tur deret di fa xeex di la fa moy di la fa bokkaale yàlla ne leen damaa xam lu ngeen xamul woo leen ñoom ñëpp bañ daje ñoom malaayika yëpp ñu ne leen am bi nii bi asmaai hawla Ibnu Abbaas radiyallahu anhu nee na mbooleem lu nekk ci kaw suuf yàlla da ko gaaral teg ko laaj ko malaayika yëpp gàntal xamuñu ko yàlla joxaat Adama benn teraanga muy teraanga xam-xam muy xamal ko tur wa allama Adama al-asmaa kullaha yàlla xamal ko tur yëpp Adama ci saa mu nekk ab jàngalekat bu mag taxaw di defal tuuru malaayika yi di leen jàngal loolu it jeneen teraanga la yàlla ne ko yow yaay sama xalifa ci kaw suuf inni jaa'ilun fil ardi xalifa loolu it responsabilité la bu rëy la waaye ndam la lu rëy rëy lu yàlla defal doomu aadama waaye yàlla yëngu moom foofu nag bi ko indee ci kaw suuf mboolem lu dund ci kaw suuf rek xeewaan lañ koy tuddee nit sax dañ koy tuddee xeewaan ci ñi jàngale manqué dañ koy wax ak xeewaan ak marqiya waaye xeewaan la waaye mboolem xeewaan yooyu yëpp yàlla da cee gënal doomu aadama ndax boo jàngee alquran dañ ci gis allahu alladi xalaqa as-samawati wal arda wa anzala min as-samai maan fa axraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum yàlla bu ngeen indee ci kaw suuf bàyyiwu leen da leen a fàkkal suuf ndax anna as-samawati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahumaa asamaan suuf ak montagne la woon dafa dànkal la woon yàlla ci yërmandeem fa fataqnaahumaa mu def ko ab pàcc bu ratax bu doomu aadama mën a am ay kër di fa bay waaye mu ne nag ma fexe ba di wàcce ab taw ci kaw asamaan ngir ngeen ci mën a fàggu wërsëg waaye yemu ca wa saxara lakumul anhaar mu tàggeetal ñu dex yi ban man di ci féexlu di ci mën a wut ay xéewal ci biir waaye wa saxara lakumul bahra li tajriya fil bahri bi amrihi mu tàggatal ñu géej defal doomu aadama am xel ba mu mën a jël gaal liggéey ko ba mu daw ci kaw géej dem wuti ca ndawal ñëw indi loolu yàlla ne teraanga ji moo leen defal waaye wa saxara lakum shamsa wal qamar ma tàggatal leen jant bi ndax wa shamsu law waqafat fil fulki daa'imatan lamallaha an-naasu min awdin wa min jant bi bu taxawoon ci kaw asamaan si rek da lay déplacé wu bu boobaa loraange yu bare bare day doon ci kaw bi waaye yàlla da ko tàggat muy dox ci heure ba shamsu tajrii li mustaqarrin lahaa waaye yi weer bi mu tàggatal leen wallazii ja'ala ash-shamsa wal qamara diyaa'an wal qamara nuuran wa qaddarahu manaazila li ta'lamu 'adada as-siniina wal hisaab yàlla tàggatal ñu ko ngir ñu ci mën a régler suñuy at ak suñuy weer ak suñuy heure waaye ba tey yàlla nee na jëmumaat yéen foofu waaye wa saxara lakumul bahra ni ko waxee léegi waaye ba tey dafa continué ne wal an'aama xalaqahaa lakum fiihaa am yàlla tàggatal ñu bàyyi ma yëpp mu tàggal ci ñun yenn yi ñu koy mën a jëfandikoo di ci wax di ci liggéey bu ñu neexee ñu jël ci ren jëfandikoo ci te foofu dañ ciy yéemaan yàlla ndax boo bëggoon a jëfandikoo gilee wala nag moo la ëpp doole foofu waaye yàlla xel mi la jox moom la ko jox loolu teraanga nga mën a jëfandikoo sam xel ba lokkal ko ba jëfandikoo loolu yi nee na beneen teraanga yi ma leen defal la ma defal leen ci biir teraanga jooju di tarkawuhaa wa ziina bu ngeen bëggee tukki war te loolu bombul da ngeen tukki ci tukki yu métti ba tey jamono bii yàlla tàggat xelu doomu aadama ba mu mën a liggéey oto ak waruwaay yi naaw ci jaww yi yooyu yëpp ay teraanga wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuhaa wa ziina waaye nag fam ko daaneele mooy wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi jamii'an minhu kaw suuf asamaan ak suuf li ci nekk lépp doomu aadama laa ko baax moom laa ko jox lu ko ci neex lu ko ci dagal rek mën na koo jëfandikoo
muy wax ba yàgg nag mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuuhaa bu ngeen doon lim teraanga yi ma seq ak yéen ba àdduna bi mënu leen koo lim waaye nag inna l-insaana lakafuur doomu aadama dafa baaxoo xam teraanga dëgg ci tànkam ya'rifuuna ni'matallahi summa yunkiruunahaa yàlla ne dama leen a defal teraanga ngeen xam ko xel dëgg ci seen tànk lu tax mooy jaamu bi ñu ko sant bi ñu indee ci kaw suuf ñaar moo tax mu indi ko ci kaw suuf ba ci njëkk mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun dañoo bind ngir ñu jaamu ko te mbokk yi fan yee dañ doon waxtaanee ci thème bu am solo mooy ndawu shabab fi islam maanaam ndaw dool bi am ci l'islam léegi ndaw ñu baree bari dañoo jàpp ne waruñoo jublu yàlla waruñoo bëgg yàlla dañoo war a topp àdduna rek di ko wut te almaalu wal ahluuna illa waliya'qul wala budda yawman an tabaddala walaa'iqa ndaw war naa bëgg yàlla war naa xiiru ci yàlla ndax l'islam boo xoolee ci njëlbeenam ñi ko njëkkee jàppale ñëpp ay ndaw lañ ñu ci joxoon benn exemple rek na woykat bu waxoon ne sab'un min as-sahbi fawqa al-alfi qad naqalu min al-hadithi an al-muxtaari xayri mubaar Abu Hurayra Sa'd Jaabirun Anas Siddiqatun wa Ibnu Abbaas Kadran wa Umar maanaam juróom-ñaari ñoom ñëpp ay ndaw rek Abu Hurayra Xaybar la jëm bu dundee Yonent bi bu yàggee ba yàgg ñeenti at la dund ak moom te mooy ci ëppale lu nettali ay hadiis loolu doon ndaw ak am yitte taxul mu ne mënuma jàppale l'islam Sa'd mooy Abu Sa'id al-Xudri moom it ndaw la woon lu farlu lu dimbalee l'islam Jaabir ibn Abdillah xale bu ndaw a ndaw la woon moom it gis na waaye yàlla dafa wax ci alquran ne góor baax na jigéen baax na wazkur fil kitaabi Maryam waaye kam ca rek mooy siddiqatun kooku mooy soxna Aïcha boo doon lim ci xeet bi ñi ci ëpp xam-xam balaa sa baaraam juróom yi jeex da ko lim ndax école bu rëy bu mu amee woon bari na ci saxaaba yi ak taabi'uun yu baree bari ci école soxna Aïcha lañu génn waaye Ibnu Abbas mi nga xam ne moom la ñuy tuddee fóoreelu xeet bi fi Yonent bi di jógee fukki at ak ñett la am Anas bi ñu koy jox Yonent bi juróom-ñeenti at la am juróom-ñeenti at la dundaat ginnaaw Yonent bi alayhi salaatu wa salaam Ibnu Umar keroog bi Yonent bi di xare ji ko néewu atam moo tax mu wàññi kon l'islam ay ndaw rek ko yàgg a taxaw waaye boo jëlee saxaabi yi bu ñuy wax Mus'ab ibn Umayr ndaw la woon boo xam ne ndaw lépp dañ see war a bàyyiwaat seen xel ndax buñ ko doon misaal ci dëkk bi dañuy wax ne mooy ci ëppoon alal ci dëkk bi ndax yaayam dafa defoon ku am alal ba pare bëgg moo daan takk montre bi gën a cher ci dëkk bi bu doon jamono ji da nga naan iPhone bi mujj lay yor moo dàqoon na toilette di Yonent bi wootee l'islam mu dem jébbalu yaayam abandonné na rek mbooleem lu mu ko daan defal lépp mu bàyyi bëgg mu bàyyi Muhammad mu bañ di dund bu métti sol bu tilim daanaka lekk sax bu ko defee day yalwaan ba mujj yaayam tëj ko ne ko boo bàyyiwul Yonent bi da ngay faatu mu bañ bi mu demee ba xam ne bu ko tijjiwul mu faatu mu doog koo tijji taxul mu bàyyi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam loolu ndaw ni luñ war a jàng la waaye la ca des mooy Yonent bi moom dafa am garaat boo xam ne moom la ñuy wax awwalu safiirin fil islam mooy premier ambassadeur ci l'islam al bay'atu wal aqaba ula bi mu amee Yonent bi bi muy tànn ku ko teewal ca Madina moom Mus'ab mi moom la tànn mu dem ngir jàngal leen alquran ak l'islam waaye li ñu doon taw ba mu fa demee la fay nekk la muy néew bi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam gàddaayee Makka ñëw fekk ci ko fekk na mbooloo bu baree bari jëbbalu ci moom kon ku amoon taxawaay la kon doomu aadama bu yàlla jaaree moom foofu wax ko bu jaamu ko rik war na koo mën a jaamu waaye ne ndaw laa duma jaamu yàlla loolu ak sàggan la ak dellu ginnaaw la ndax sëriñ bi nee woon ne lépp looy bañ de fekk na ci bu ko def ndax laa ta'tiikum illaa baghtatan faatu moom ci mbetteel rek lay dikk kon foofu war nañ tey gën a taxawal bu baax a baax ci xam ne ndaw wërta sàggan wërta bàyyee waaye daa war a bëgg yàlla ndax tubaab bi sax boo koy liggéey boo amee 65 ans mu jéggale
léegi nag yow da nga bëgg a bàyyi ba romb 65 ans doo ko jublu yàlla day bañ ndax walaysa tawbatu lilladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-mawt nga ne xaaral inni tubtu al-aan wala alladina yamutuna wa hum kuffar yàlla nee na maa bañ kon ndaw mooy ci l'islam soxla Omar ibn Khattab bi ñu jégalu 26 ans la am Ali ibn Abi Talib noonu mbooleem ñi encadré woon Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñoom ñëpp ay ndaw lañu woon te yàlla laa yukallifu Allahu nafsan illa wusaha yàlla du teg mukk ab jaamu loo xam ne mënu dafa tey boo jëloon li nga xam ne ay ponk la ci l'islam boo jëloon julli ñi ci gën a fort boo ko jëloon juróomi yoon ñu ngi koy def ci waxtu ci gis bi boo ko calculé woon minute yëpp matul fukki minute ak juróom ndax julli ga gën a diggu doomu mën naa doon juróomi minute bu fekkee aj makka benn yoon nga koy def ci at mi azaka boo ko amee la wax aj makka yi boo ko mënee la wax arkaanul islam juróom yooyu yëpp lu doomu aadama lu jàpp ni ci doomu aadama bi la kon yàlla lépp lu mu fekk doomu aadama bi rek lu jàpp ni la ci moom lu mu mën la kon loolu moo tax yàlla indi ñu ci kaw suuf si loolu mooy benn ko mooy jaamu ko bañ koo bokkaale dara waxtu bu nekk nañ ci farlu te di ci bàyyi xel ay beneen ba ca des nag mooy anshaakum min al ardi wastamarakum fiha malaayika yi laa yaasuuna allaha ma amarahum ñoom xamuñ lu du topp yàlla te yàlla kaw suuf si daa am lu ci soxla mooy ku ñëw dundal suuf si mbell yi fi nekk mu jëfandikoo ko suuf si mu fexe ba bay ko dindi meññet yi fi nekk xel moomu nag doomu aadama la ko yàlla jox kon doomu aadama yàlla bind doomu aadama mu ñëw ci kaw suuf di faste ay loxoom da ko bind ngir mu ñëw liggéey Omar ibn Khattab daana wër jàkka ji ñëpp a ñëw nga xam ne dañoo amee seen kurus rek duñ ko génn xiin bu baax la wutoon di leen fa fekk di leen génn jàkka ji di leen wax dem leen liggéey yi kon loolu it ñu bàyyiwaat ko xel bu dee dañuy fàttali Sëriñ Abdou ci bis bi képp ku koy waxtaane wala nga koy bàyyi xel ci ab bis boo ko tuddee faw ñaar dana dem ci sa xel muy jaamu yàlla am nangoo liggéey kon bis bi loolu it mbokk yi war nañ ko cee bàyyiwaat xel bu baax a baax mooy nangoo jaamu yàlla te xam ne ku ko defut rek perte na ku jaamu yàlla pertaange bu rëy rëy niñ ca sa kanam boo xam ne faw da nga taseeg moom waaye ku nanguta liggéey kenn mënu laa dimbale maam Thierno Birahim bi ñu yebal sëñ Mahmoudal Koso dane ko boo demee dama lay dénk ñaar na nga nangoo jaamu yàlla na nga nangoo liggéey doo nanguta jaamu yàlla ku la mën a jóg du la jariñ dara boo nanguta liggéey bu la ñëpp doon jox du la jariñ dara kon ñaar yooyu faw ñu bàyyiwaat ko suñu xel bu baax a baax di ci gën a góorgóorlu beneen tomb bi fi muy jëm ñu ñëw tuuti ci waxtaane sëriñ bi ndax yaakaar naa jamono yi ci ginnaaw ku déglu am na benn borom xam-xam bu nekk ca Arabie Saoudite mën nañoo wax ne sax du borom xam-xam ndax borom xam-xam bu déggee mbir war na koo gëstu ba mu leer ci moom mu wax kàddu yi ñaaw jëmale ko ci yoonu murid wax ne tarixa bi gën a dangereux ci Afrique mooy tarixa murid ñu ne ko lu tax mu ne ñoom dañoo jël seenu sëriñ jàppe ko yàlla am nañ seen kaaba bopp boo xam ne chaque année dañ fay dem di ko wër loolu boo ko digloo da ngay xam ne dafa waxtaan ak koo xam ne yoonu murid neexu ko mu yàq fa yoon waaye ku xam seen Tuubaa xam ne tarixa bi gën a sell bi gën a bëgg yàlla bi gën a bëgg yonent bi gën a bëgg alxuraan mooy tarixa murid moo tax faaw ñu waxtaane bu sëriñ bi bala nga koo xam dëgg da ngay xam situation bi mu fekkoon réew mi ci ban situation la réew mi doon dund njëkk sëriñ bi Sénégal ñi jàngale histoire dañu wax ni ci weer 1360 la moom boppam la ko jiitu Gaana moo ko yilifoon moo yilifoon Mali yilifaale Sénégal biñ demee ba ci buur bi ñuy wax Mansa Souleymane mu fexe ba libre ci Gaana Mali yilif Sénégal biñ demee ba ci 1360 nag ci la Njaajaan Njaay libre ci Mali Sénégal moom boppam 1444 rek tubaab yi dugg ci fi commencé di def njaayum jaam waaye booba dañoo wax ne réew mépp réewum Sénégal gépp benn buur a fi amoon ñu koy wax buur ba Jolof bu ñu demee ba ci 1649 ci la Kajoor moom boppam Bawol moomaale boppam Waalo moom boppam sëriñ bi
ci réew mi ak njëkkam ñett dafay nekkoon muy tubaab bi ak caddo bi ak sëriñ si ku ci nekk am loo bëgg. tubaab bi li mu bëggoon mooy jàpp nit ñu ñuul ñi di leen yóbbu seeni réew ñuy bay café ak suukar loolu moo ko indi woon ci réew mi mu installé bi mu ñëwee caddo bi di ko ci jàppale di ko jàppal nit ñu ñuul ñi di ko jaay ci ñàkk solo ay seetoog ay caqak ak naan bu ñuy tere loolu lañ doon jaayi nit ñi. sëriñ si it di xeex ak ñaar ñooñu kon xeex bu métti ci def fi sëriñ bi fekk ñuy jaay nit ñi ñuul ñi jaay bu métti ba ci jamonoy murabituuna yi ñu jógee Maroc traversé Mauritanie dugg Sénégal ci ku ñuy wax Nasiruddin bi mu ñëwee def ca liggéey bu am solo xeex ak ñoom ba Kajoor mu def fa lislaam Waalo mu def ko fa Fuuta ca Bundu moom it mu def ko fa bi nga xamee def na liggéey bu am solo boobu mënut a xeex njaayum jaam ba mu jeex waaye xeex na ba ab jullit moom dee su ko jaayee bi ko yàlla réussir loolu mu toog tuuti nguur googa daanu lislaam taxawaat ab diggante ba ni Thierno Souleymane Baal ñëwee ci 1773 moom it dimbalewaat lislaam ndimbal lu am solo waaye dafa taxawal état islamique boobu rek moom faatu ba ne ko imaam Abdul Xaadir Kan wuutoo ba ni mu xeexee dameel Amari Ngoone Ndeela mu rey ñu baree bari ci sëriñ sa jàpp imaam Abdul Xaadir Kan ba ni ko maam ma aram Mbakke sàkkule ak njëgal mu bàyyi ko ak ñam jàppoon ginnaaw bi lislaam taxawaat ba ni Cheikh Omar Fouti ñëwee ci 1796 la judd moom it wéyal xeex ba def te liggéey bu ama am solo banim daanoo ca Bandiagara Mali ba Maba Jaxu moom it jël xeex ba continuer ko wéyal ko banim daanoo ca maarikatu Paate Badiane nga xam ne ci bis bi mu xeexee biñ ko reyee ci bis boobu ci la maam Cerno Ibrahim gën a jamono kon ci situation yi ci la sëriñ bi fekk réew lu baree bari xewe ci kanamam xeex yu baree bari xewe na ci kanamam xeex yu buur yi daan xeex yooyu yëpp ci kanamu sëriñ bi la xewe ku ne jaar fi ngir taxawal lislaam yàlla antulu ko waaye moom yàlla defal ko xel mu rëy ak stratégie bu am solo tax ba nit ña fañ jaaroon ba échec ba mu ñëwee mu teggi ko ndax bi mu ñëwee ni ñu ko njëkk a def mooy dañ ko tuumaam si ne ko da ngay jihaad waaye ku dëgër fit mu ne leen dëgg la di ngeen wax ne damay jihaad loolu dëgg la damay jihaad waaye nag wuute naa ak jihaad yi ngeen yaakaar ne moom lay def man inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa ragal yàlla ak xam-xam ci laa jëmale sama jihaad kon sëriñ bi ñaari ngànnaay yooyu la yoroon di ci jihaad yi mooy ragal yàlla di ragal yàlla la doon jihaade ak lépp mu teg ko ci kaw xam-xam dafa wax ne sayfi allati yafri tula man fallatu tawxiduhu fa huwa al ilahu al waxidu jaasi ji nga xam ne moom laa yor di ci dagg dox jéefar yi mooy tawxid kon sëñ Tuubaa képp ku naan tarixa bi mu yor tarixa boo xam ne dañ koo jàppe yàlla loolu da ngaa mer di wax lu la neex waaye sëriñ bi sori na loolu wéetal gi mu wéetal yàlla bu yonente bi jàllee mësee fu nga gis mbindeef mu wéetale noonu yàlla li ko yàlla jaral li sëñ Muntaxa di wax ne amul menn mbindeef mu yàlla jaral noonu mu mas a am loolu mooy lu wér ndax waxuma la doomu aadama ñi nga xam ne jokk nañ ci moom waaye ba mu nekkee ca géej gi dafa jàkkaarloo géej gi di waxanteeg moom di ko jàngal tawxiid ayaa bahru wahid la tusallit fa rabbuna taala an tasjidi akrim bihi rabba yow géej gi maa ngi lay wax ne tubaab yi di bokkaale yàlla yow loolu bu ci bokk bul bokk ci ñi nga xam ne dañ naan inna allaha thalithu thalatha yàlla ñaar la ñett la yàlla kenn la boo xam ne amul jenn aji ñaareel kon kuy woo géej ci tawxiid rawante nag ñu jëpp ci yow wuy si la ndax ni ma koy waxee murid yi année bu jot dinañ dem màggali Touba ñoom ñëpp seen yéene mooy buñ demee ca barab ba buñ demee Touba danañ jaar ca barab ba siyaar sëriñ kon jàppuñ ko yàq ndax yàlla moom xëyul laay mu du faatu te ka jaar ca barab ba di siyaar xam nga ne kooku nekkatu sëñ Tuub moo ñu jàngal ne lam yalidillahu wa laysa bi walad xalaqa kulla waalidin wa ma walad murid yi année bu jot danañ màggali Porokhane suñ koy màggali soxna jaar année bu jot danañ màggali Dexele suñ koy màggali suñu moral sëriñ kon seenu sëriñ daa def lu kenn defut ñu teg ko fuñ tegul kenn waaye jàppewuñ ko yàlla xam nañ ko buñ demee ca barab bay li mu wax ne dañ koy wër loolu wéru ndax Majnuunu Layla dafa am ku mu bëggoon ku tudd Layla
muy dem te gerte ba mu dëkke woon di raay garab yaa doj ya fa nekk ak yu ni mel ñu romb ko ne ko yow li ngay def jaaduwul mu ne leen wa maa xubbu diyaari shahaf na qalbi walakin xubbu man sakana diyaar doj yi yitteelu ma garab yi yitteelu ma ki dëkkee woon doj ak garab yi moo ma yitteelu murid yi buñ demee Touba di laali karo ak weñ bàyyi nañ ko seen kër waaye ki tëdd fii karo yi nekk kooko leen bàyyi xel waaye jàppewuñ ko yàlla defuñ ko it ne dañuy wër barab booba sëriñ bi digganteem ak boromam ni ñu ko dundee ni ñu ko waxee kenn dundewu ko noonu ni mu jaamoo yàlla kenn jaamoowul yàlla noonu ni mu bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam it noonu amul genn bëgg Sëriñ Tuubaa fi mu jaar fépp ni mu mettee ni mu tare nga xam ne bu dee ci xelum doomu aadama nit simple nii rek day wax ne biñ ko yóbboo ci géej gi waru ko woon a am 6 mois te wàccutul liggéey ndax bii ak bi ñu doon dund ak bii ak boobu dafa waroo ci climat yi fa nekk taw yam fa doon taw tàngoor yam fa doon tàng climat yi fa doon upp mu def fa juróom-ñaari at Sëriñ Tuubaa nit mësu koo tiim ne ko na nga fanaane wala tee nga seet comprimé bi lu tax mu ne shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadin salla alayhi rabbi yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama saafara alquranul karim mooy sama saafara mahabbati al muxtaar sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo far ci moom geneen bëgg Sëriñ Tuubaa mësee fu koo xam ci moom mu bëgg leneen lu dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam muhammadun wasilati wa dinnati wa jannati faridati nabilati wa sunnati mooy léppam alayhi salaatu wasalaam mooy léppam mosu koo weccoog dara muhammadun dikruhu unsi wa mafrahati wa nuuru qalbi wa a'dani wa rahati yonente bi moo may wéttali mooy sama bànneex mooy sama nooflaay mooy sama lépp moo tax nit mësu koo wax na nga fanaane kon noonu la bëggee woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam liggéeyal ko liggéey boo xam ne mbooleem ñi fi jaar di ko liggéeyal ñoom ñëpp liggéey bi Sëriñ Tuubaa liggéey yi mooy asna xadimi rasulillah mooy ki gën a kawe ci ñi jaar di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam anas ni ñuy tuddee liggéeykat bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa nee na liggéeyal naa yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mujj kawe anas ci liggéey boobu ma doon liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam liggéeyal ko ci diine liggéey boo xam ne nadaafatuhu kulli min allaghwi tahar wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyin mooy leeral diine ba mu leer nañ ndax fi mu fekkoon diine l'islam bi ñooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel ne lambay kenn amatul xas bi li wajhillahi gaa nga ki fóori faf bi janillahi Cheikh Bamba daan di ñaan ci barkeb diini ne yàlla may shafi'u kulli diini foofu la fekkoon l'islam di jaxasoo duñu rax du tilim du pënd mu doon ki nga xam ne moo yor jaasi ak gopp xalaat ko ba mu leer nañ ba ñëpp mën a dund ci l'islam bi sell jàkka yi fees dal kon noonu la liggéeyale yonente bi alayhi salaatu wasalaam fekkee ci wàllu tagg ko it li mu tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam nit lott na ci taggati ko li ni toll wa fii madaxihi jaawastu kaaban wa xasaan bu fekkee tagg romb naa ci kaabu ak xasaan ñaari tagkat yooyu ñoo tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba yonente bi jël ab minbar bu mag daajal leen ko ci biir jàkka yi ñu taxaw fa di tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam tagg yonente bi amee nañ ci lu ne kaabu njëkk muy jëbbalu ku mënoon a ŋàññi lislaam la bi ŋàññi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba yonente bi ne ku waaye tasee kaabu na ko rey deretam nii ni waaye mu way xasida bu rafet rafet muuru maskaw loolu añ dere ñu indi ko borom bu mag defal ko ci lépp waaye mu fexe ba waxtu ba xóot rek mu bàyyi noonu dem ca jaba marché ba jënd soo ñu boole baraay añ xam nañ ni di takkusaan suuf jotee sëriñ bi woolu bi mu ñëwee naan ak basan toog ci suuf ñu ngi sol dara yu mag ak mbaxana mu kawe bi mu ñëwee ñox sëñ bi ñaari loxo toog ci basan sëñ bi toog ci suuf sëñ bi ne ko say leetar ak sénat mu ne ko lu ca nekk maa ko te def ndax jàkka sàngam ak jàkka sàngam maa ngi tafsir alquran ko dàqoo sëñ bi ne ko aaye sàngam noo koy tafsiré mu wax lan nga xam sëñ bi ne ko loolu aw yoon la ci waaye nii nee na di ko ca waxaat maanaay bii wax maanaay biti góor gi di ko xool ba yàgg mu ne ndax kii moom day Jibril ba doon indi alquran wala nee na mu laajaat ko beneen aaye noo koy tafsiré mu wax ko ci sëñ bi ne ko loolu aw yoon la di ko ca waxaat ay maanaa di ko waxaat ay maanaa ba yàgg mu ne ndax kii moom day Muhammad lañ doon yónnee ci moom alquran wala
nee na mu laajaat ko aw aaya mu waxaat sëñ bi ne ko loolu aw yoon la sëñ bi di ko ca waxaat di ko ca waxaat ba mujj xelam sax def ne ndax kii moom bu barke du ñu ne alquran sëñ bi ne ko kon mën ngaa dellu sa dal waaye ba muy dellu cër yëpp dee na daanaka dara ji solo mi ngi laal suuf